Le secret d'un esprit millionnaire. Nit ki pour mu nekk millionnaire mi ngi dépendre si ni muy xalaat. La réussite financière est ancrée dans notre cerveau. Tey jii boo xalaatoon ni suba doo am dara mën nga xëy ba ni ngay tëddaate doo am xaalis, mais soo jàppee ni soo xëyee di nga am dara même su dee 1000 francs boo réeree sax di nga ko am. Devenir millionnaire est une question de mindset. Secret d'un esprit millionnaire nag benn livre la boo xam ni ki ko bind dafa yàgg am esprit millionnaire depuis mu nekk xale. Harv Eker si benn famille immigrée la bokkoon au Canada. Bi mu amee 13 ans la commencé liggéey comme livreur journaux pour gagner tuuti xaalis. Après benn année bi mu def université mu décidé bàyyi jàngam pour topp ay rêvam. Def na ay business yu bari mais dafa échoué. Après ay années yu mu dund mu metti trop mais à la fin mu nekk millionnaire. Loolu poussé ko mu bind livre bi ginnaaw bi mu gisee ni di tax mu nekk millionnaire du lenn lu dul esprit bi mu amoon. Tey nag dama leen di indil 3 leçons yu nu mën a tirer ci livre bi pour am mindset bi. soo ko bëggee xam seetaanal vidéo ba mu jeex. Première leçon mooy tu as tendance à répliquer les mêmes stratégies que tes parents au niveau financier. maanaam da nga am tendance di répéter même stratégie même yoon bi say waajur di jaar pour wut xaalis. Imagine sa papa nekk menuisier nga ne su ma màggee menuisier laa bëgg a doon. sa papa nekk maçon nga ne maçon laa bëgg a nekk. En fait danoo tàmm di copier ci suñ ay parents. Des fois nga gis benn famille xaaj bi bokk lu ñuy def fan lañ ko jële ci seen papa alors que ba ñu juddoo ba tey musuñoo gis paa bi tee ay millions. Wala exemple xale bu jigéen bi meeram dafa defar benn gâteau mu bëgg a defar gâteau bi li nga njëkk a def mooy xool fan la yaayam jaar ba defar gâteau boobu. maanaam a emprunté cette recette à sa mère. xel day nangu ne kon famille bi yépp bu ñu bëggoon a defar gâteau boobu même yoon lañuy jaar. Exemple la rek dama la ko jox pour nga comprendre mais na nga xam ne même si côté xaalis noonu lay demee. Pourquoi lu si bari ñuy gis ay doomi docteur yu nekk docteur ay doomi avocat yu nekk avocat reprendre seen cabinet papa ak ay doomi ouvrier yu nekk ay ouvrier, mais raar na trop ñu gis ay doomi ouvrier yu nekk avocat wala doomi docteur wala contraire. su fekkee ni say parents dañoo am entreprise wala ñu yor lu dul jeex déjà yu taxu may wax ndax yaakaar naa ne am nga esprit millionnaire bi am nga ko sax. loolu nag sens bu rëy la pour nga am sa yëfu bopp. ñu reprendre suñ ay habitudes parents comme quelque chose naturel c'est bien mais pas suñ bëggee réaliser lu bari suñ àdduna wala ñu bëgg am lu leen sut ci wàllu xaalis. Deuxième leçon mooy tu es responsable de ta situation financière. weer dee nag ñu fay la sa xaalis yow yaay xool naka nga koy organiser li ngay épargner ak li ngay dépenser. La réalité c'est que c'est toi qui décides de tes finances. yow yaay ki war a contrôler ses financements. yow yaay xam naka ngay dépenser balaa un jour di ñëw ngay blâmer gouvernement bi ak impôts yi. jëlal say responsabilités yu mat sëkk. décider ñaata nga war a am far weer ñaata nga war a gagner sa xaalis. waaw même su fekkee ni liñ lay fay par weer décider woo ko mais ni ngay garder sa xaalis ni ngay garder sa liggéey ni ngay lancer yeneen business say décision lay doon. da ngay épargner wala da ngay investir. xaalis day jur xaalis. boo xoolee riche yi saa bu ñu dépenser li ñuy amaan mooy ëpp mais bul dépenser si lu la leeru del analyser bu baax. Troisième leçon mooy ne hais pas les riches. bul bañ benn riche wala nga koy iñaane. fu mu jaar ba am ko mën nga ko gëmal sa bopp rek gëmal ne tu peux devenir millionnaire. peut-être da nga dëkk ci benn quartier bu pauvre wala benn famille bu pauvre nga xëy suba gis ci côté benn gàlle bu nice am piscine et tout nga gis waa kër gi di sañse lu rafet di la romb. su amul sens rek di
di nga leen ko iñaane wala nga yëg benn sentiment bu injustice benn nga jàpp ne dañ ko sàcc wala nañ ko amee baaxul au lieu que yow nga jéem a fexe nan nga nekk riche mais yaa ngi yàq sa temps si jéem a xam fan lañ jaar ba am xaalis boobu noonu au lieu que yow nga jéem a ñafe nekk millionnaire. su fekkee ni danga am haine pour ñi nekk riche doo mës a nekk riche nga am attitude bu baax sa diggante richesse ak xaalis bokk na ci yoon yi nga mën a jaar pour am xaalis. mënoo bañ millionnaire yi ba pare bëgg a nekk kenn ci ñoom. beneen bi mooy soo xoolee ñi ëpp suñu riche judduwaale wuñ ko bien sûr am na mais c'est pas la majorité. kon c'est pas trop tard fi ñu jaar ba nekk millionnaire mën nga ko nekk. pour résumer pour ñu tënk wax ji toi aussi tu peux devenir millionnaire. oui mën nga ko nekk mais il faut d'abord nga changer li nekk sa bopp. sa xalaat yi nga jàppoon ne mënoo nekk millionnaire mais xalaatal ne yow yaay kiy décider. sa détermination mooy soppi sa qualité dund. su fekkee vidéo bi neex na la maa ngi lay ñaan nga abonné bës cloche de notification bi ngir vidéo bu ñu dugal YouTube envoyé la ko nga aimé vidéo bi pour YouTube di ko gën a partager wax sa xalaat ci commentaire yi partage vidéo bi ak say amis. Merci beaucoup.